sant yàlla buur ci lu wér kuy mbindeef dafay lu la war kon ma jéema def la ma war jullit ci xayri bashar sant yàlla buur ci lu wér kuy mbindeef dafay lu la war kon ma jéema def la ma war jullit ci xayri bashar sant Bamba mi may ma mayu yaatu nag ne xasar li waral ma sottu xalima yutu daaji bég te sawar boo jëful itam ku fi jëf nag nga way ko mbaa nga way sar buñ ko dee fayit fay la jëf yu rëy mi ngi juddu far lim bu tollu nii ku ko jox ab sëriñ ci hadiya ngir yàlla rekk lii ma ëlëm yéem na kog lu baax a ko ñor ren hadiya Daaru Salaam ñeenti téeméer ak fanweer teg na ñaar ci ay million sere nañ ni na di gor ren hadiya Daaru Salaam ñeenti téeméer ak fanweer teg na ñaar ci ay million sere nañ ni na di gor gaynde ngeen ci toolu sëriñ Bamba gar ngaraat du ko kar yéena sànni seen karawaas teggi tur ba àgg basar gaye doon liggéeyali kee ne Madina xayra bashar doon ñu takku woon di jihaad xeexu nay ni xeex ca Badar luñ fa am ci xeeti payin tey ëllëg bu ñuy rëy cër Bamba bàjjo bi bu fayee mu du maamu nag ña ko dar ñépp jug taxaw di ko ñe ko sax bañee ña ko wër saba yooya cër yañu am ngeen di am te ngeen yami kër Moodu Maamu nay sunu mbër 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 Babakar la nekk Omar doon Usmaan it ci lu wér xam-xam bu Ali la yor siblu ne ñu misla Asad Sayxu Anta mooy ki ko jur raki Bamba ji njëkk a seex Bamba may ko ajjana kër ajjana yi fa leeg fa nu jëm Sayxu Anta yaarey cër Moodu Maamu nay doomam moo ko doon te mooy ki ko yar sëñ Abo Bilay jërëjëf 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 ngir sa baay jukkeem nga nafar jaxle yi amoon daaru sëñ Abo de yépp nga far Sayxi Muntaxa la mu wax yow nga jëful lu baax la ñor ab sëriñ danoon danga koy bak boppam mu def la ko war moom mu def ko bàyyi ko ak yit sa bopp bàyyi gu wér sëñ Abo de yàkkali nga yokku haddiyey gile kër sëñ Abo na fan wi guddu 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 sax ci jàmm mucc te wér mat la min taxaw lootil toolu ndam bi neexu la wër Moodu Maamu nag baayam yàlla may na leen i cër Bamba fonku leen ñaag leen ñoom itam ñu fay seen bor hadiyey 2024 la fi doon sarawan weer janvier le 6 samedi luñ ci juum ku gis na defar hadiyey 2024 la fi doon sarawan weer janvier le 6 samedi luñ ci juum ku gis na defar